نعم النبي ورسول نعم السيد بسول لنا برايا بالجميع من سرية ولا قمي su ko defee moom wàcc ci wàllu daaj moom noonu lay demee waaw noonu lay demee li ma la seye jaad bisul lala bera bil jamiyat wax na foofu moom day tàllu rek min sere waaw ba tey moom it tàll mooy doon kenn bi waaw ñaari tàllal mooy doon kenn kon ñu sol ne ni ma la seye jaad bisul lala bera ñaar yooyu lu ma ta bàyyi xel la lala bera noonu lañu koy jànge ra bil jamiyat waaw tàllal mooy doon kën bi min sere wala xami kon loolu mooy wàllu daaj bi ayatu daya amadaya loolu nag moom it bokk na ci li nga xam ne nii dañ koy sàkku bu baax a baax ñi sonn ji ayatu daya amadaya wax na duñ ko jàngee wala beneen xeeti njàngin waaye dañ koy def rek boo seetloo foofu daanaka amul benn xeetu way amu fa dafa tàllalu rek daal di wàcc waaw loolu nag mooy doon kër bi su ko defee nit ñu mën ko bu baax a baax ay du am wëy ayatu daya amadaya la tatanaya asarmada la tatanaya asarmada wanal quwa sabil uda an khadi'a bil qalami kon loolu ci wàllu rim bi moom loolu rek mooy doon kën bi loolu lañ koy jàngee insha allah léegi su defee ñu bàyyi xel ñëw ci wàllu yëkkati bi arsala foofu moom noonu lañ koy jëlee maanaam ñu bañ a def arsala xam nga ñaari bokkuñ ñaari ñaa ngi dafa wute arsala loolu day tàllu gis waaye dañ ko jël noonu waaye dañ koy tonni arsala foofu noonu lañ koy jëlee insha allah lawul xam nga boo seetlee foofu moom am na ñaari xeeti njàngin am na lawul ak lawul wane su ko defee maanaam biñ tënk mooy lawul nga xam ne da nga koy yëkkati moom noonu lay jëlee xam ñetteel moom léegi moom day ñëw wàcc kullil wara kon nga seetlu ne bi ngi tàmbalee xab bu njëkk bi li nga ci teg ak li nga ci tegaat ca wàlla bokkuñ nga xam ne da nga def arsala lawul ila def kullil wara muy ñaar yu bokkul waaw laahu ilaa gi moom da nga koo tonni ci kaw kullil wara gi nag mu wàcc nga xam ne loolu boo ko tàmbul dëgg-dëgg te bàyyi xel da nga koy jaxase man ngaa ñëw laahu ilaa bi nga wàccee ko kullil wara bi nga tël ko wala nga wàccee ko su ko defee nag nga daal di génne air bi
waaye buñ toppee rek li nga xam ne ni moom la ñuy tënk laahu ilaa gi moom dañ koy tël su ko defee nag xabu ñaareel fi mu tàmbalee moom day wàcc kon loolu ñaar la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la laahu ilaa kullil wara foofu mu di tàllu murade foofu nag am na benn xeet sew sew bu fa nekk boo xam ne mat naa bàyyi xel mooy foofu day wéy maanaam day tàllu wéy noonu mooy doon kone bi nekk maanaam saa bu ñu yëkkatee foofu moom mooy xabu ñaareel bi ci mujjantal bi foofu mooy doon noonu mooy doon wéy bi kon wéy bi maanaam mu ngi soog a ñëw te fii lay am nag waaw fii lay am mooy ci xabu ñaareel bi ci mujjantal ba ci yëkkati bi foofu lay am waaw ñu bàyyi ko xel bu baax nga xam ne du ñëw feneen waaye fii rek lay ñëw kullil wara murade layan waaw foofu moom noonu lañ koy wéyee layan waaw moom mat naa bàyyi xel nga xam ne du def du def noonu waaye day ñëw tàllu wéy ñaar yu wuute la yoo xam ne ni dafa xaw a duggante lool waaye dañuy bàyyi xel bu baax arsala lawul ila kullil wara murade laya sigral alay yewoon si laya léegi nag foofu mu am beneen sew mooy wasuloo laagu njëkk gi ci mujjantal xabu ñaareel ba foofu na mu wéyee ak ci xabu ñetteel bi laagi mujj bokk ni ñu wéyee léegi nag loolu day ñaari yoo xam ne nii bàyyi ko xel dëgg-dëgg ak tàmm ko mooy tax doo ci génn léegi xam boo seetloo laagu njëkk gi moom ni mu ko leeraloon léegi amul aw tël dafa tàllu rek amul ak lu mel ni xeetu wéy waaye boo ñëwee ba ci laagu mujj gi moom foofu moom daanaka amul wéy moom day tël rek sànni te day gàtt day tël sànni boobu léegi noonu lañ ko tëggee sikralali yewoon si laaya wuti nag laaya bu moom maanaam bu njëkk bi dañ koy jëlee waaye bii moom dañ naan laaya waaw dañu yor tël rek sànni mu daal di gàtt muy ñaar yoo xam ne dafay duggante lool te suñ ko bàyyiwul xel bu baax a baax rek du dëppoo comme niñ ko bëggee léegi su ko defee nag dafa ajoo tegu setantal ko bu baax a baax ak sonn ci tàmm ko ba nga xam ne nii dootul rëccati loolu mat a bàyyi xel la waaw kon ñu ñëwaat ci beneen yoon arsala lawul ila kullil wara murade layan sigral alay yewoon si laya hudan li siye taalumi kon boor bi moom noonu lay doon waaye li ci am solo mooy sew yi nekk ci biir ndax boo seetloo daanaka kii boo yëkkati rek ba ngay jàll ci beneen dana am sew bu nekk boo xam ne nekkul bu ko jiitoon ba ci xabu yi bokk sax noonu la mel kon moo tax ma ne yëkkati bi dafa mat a bàyyi xel seetantal par baat mooy tax li nga xam ne ni moom lañ bëgg nga mën koo indi kon loolu lu mat a bàyyi xel la te mat a sonn lool te mat a kii bu baax a baax waaw kon ñu ñëwaat ci beneen yoon ci ay bayit rek ni'mal nabiyyu wa rasul ni'mal lazi jada bisul lala biraya bil jamiyal min ziri wala qami ayadu
أرسل له إلى كل الورى مراد لا يسير عليه ينزل هدى لسي تعلمي أقرب buwal jawab min rabbina sil qidami huwa ziba min kulli da limalna le itamada wa man abaya uturida wanadami kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci troisième heure bi léegi su ko defee kon noonu rek dañ koy bàyyi xel su ko defee muy lu am solo lool te mat a sonn incha allah